في بيت بحر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله مولانا برهام بن عبد الله. fas yéene wéyal dars biñ doon def ci téere boobu nga xamante ne mooy seyrul qalb. tey nag ñu ngi fas yéene jël fukk ak benneelu tomb. مولانا شيخ الإسلام من وقفه من لذلك يأوي الأنبياء وكلهم يراك أبا للكل أوفى وأرحما. Your panoply is the refuge of the prophets, and everyone looks at you like a father, handsome and generous. Votre panoplie est le refuge des prophètes, et tout un chacun vous regarde comme un père sérieux et généreux. Baay mu ne ci sa keppaar dana tàppewu mboolem yonent, te képp kenn ku nekk def lay gis nga di baay ñeel ñépp, di gën a matale kóllëre te di gën a yërëmaate. mbokk yi, Mawlana Cheikh al Islam mu ne bu ñu demee ba bés penc ba ñépp di daw di dem ku ne naan ko ñaanal borom bi mu jéggal ñu, ñaanal borom bi mu gaaw àtte jaam yi, bu boobaa nga gis ni yeneen ci yéeg ñépp daw laaxut ci ginnaaw yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaye nag itam ñépp gis ni rek ni ba tey moom yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy bàyyi ñeel ñépp, waaye itam mooy ki nga xamante ne moo gën a matale kóllëre, waaye itam di doon ki nga xamante ne moo gën a yërëm jaam. bu ko defee mu ñaan yàlla jéggale ñi war a dugg aljana daal di dugg ci barkeem moom yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi, ñi ngi leen di sant di leen gërëm di leen wax wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. jërë ngeen jëf.